koor ak njëriñ yi nga xamante ni làmboo naa moom ci wàllu wér-gu-yaram. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat baax na di leen ziar. alhamdulillah mu mel ni ñu ngi woon ci koor ak wér-gu-yaram. am na yuñ jotoon weesu mu yi nga xamante ni ci wàllu juróomi saas yi am moom ci doomu aadama bi. léegi nag kon koor ak tension, mbokk yi nañoo xam bu baax ne nit ki woor tension am day wàcc, suñu borom da ko ciy dimbale ci wàllum tension. beneen bi ci dolli ko waat it koor day raxas deret doomu aadama te it nañ xam ne deret saa yu setee rek nit ki mën naa mucc ci xeeti feebar yu baree bari ndax deret moom bu saltee rek day waral ay tawat yam nit ki mu mel ni ko xiiboon. beneen bi ci toppit ab yaram ci boppam der bi koor gi day tax mu gën a noyyi bu baax a baax, gën a nooy. kon ginnaaw bi nga xamante ne suñu borom digal nañu ko mu doon jaamu yàlla, wér-gu-yaram gi nga xam ci moom ñoo ko ci amee rek jar na nit ki dëkke ko. alhamdulillahi rabbil alamin. ñu waxaat leen ko fàttaliwaat rek kaani, poobar, kafe, warga ak gura. nit ki war na koy moytu ci jëmmi weeru koor wi yëpp, war na koy moytu baax ndax daf koy sonal, rawatina ci wàllu estomac yu demee noonu ak ulcère yooyu noonu yëpp daf koy sonal baax. nit ki war nay fonk bu baax lu jëm ak fur wi, ndax dana ko dimbale ba lii di seere du ko gàllankoor ci benn côté. incha allah taala karim bu beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci beneen fànn ci njëriñ yi nga xamante ni koor am na ko ci wér-gu-yaram doomu aadama bi. wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi awaahidu.